arrivé du déception sax mais découragement la te doon xam nga ngay dox ba mu yàgg ñu ñëw daal di agressé benn nit mu perte bakkanam te kooku def ko foog na ne yow la ko def yow nga sa bakkan demut loolu metti na mooy biñ fi benn waay ñëw dugg suñu bureau jël paaka fekk fa nit koo xam sama fans la nuroog man mu foog ne man la jam ba kooku perte bakkanam le lendemain nga nekk bitim réew yëg loolu xam nga ci laa arrêté woon naa ba samay xarit sax ñoo jóg ne ma dee la ma arrêté parce que mi ngi ma fekk Allemagne bi loolu amee loolu daf ma touché non seulement li ma touché moom mooy kii ci bakkanam dem tu vois loolu déjà lu diis la parce que dañ ko jaawaleeg man moom deful kenn dara man dan defuma kenn dara mais bon voilà loolu duma ko fàtte mukk mais bari na yoo xam ne que yeneen degré la ci déception